yonent bi dañu ko laaj ni ko nit ki embauché nit ameel ko pay kañ lañ ko war a fay mata yujarul amil moom lañ ko laaj mu ni qabla an yajifa araqul jabin waaw sama employé bi kañ laa koy fay yonent bi nee na fay ko avant que ne sèchent les gouttelettes de sueur qui perlent sur son front fay ko mais nee na bu ngeen d'accord ci nga di ko tegal ci barab ba mu mat weer nee na boo ko dee jox bul ko ne jàppandil ci lii nee na bu amee luy manqué na manqué yow patron bi ci sa salaire mais bu mu manqué ci salaire u employé bi ma ni bari na société yu daanu te li ko daaneel mooy nit liggéeyal la ba fin du mois nga naan ko jàppandil ci lii dana baax ma ni kañ lay baax kër gi ñoo ko bokk nangam yont bi nee na baaxul ndeysaan sëñ Cheikh Tidiane si dama ko ni ndax am na loo ragal mu ni ma am na ma ni ko loo ragal mu ni ma tooñ mësuma ko ñeme mu ni ma àq itam mësuma ko ñeme mu ni ma yiy ñaar daal ragal naa leen ma ni daan naa ko nettali at yële ci gannaaw ma ni at mi yëpp ñetti baat la ma ci daan laaj moom sëñ Cheikh may laaj baat du ngeen tooñ ma ne ko ñemewuñ ko ma ne ko ñemewuñ ko mukk mu ni baat du ngeen xëccoo ma ne ko dañ ko talul ma ne ko xëccoo dañ koy tal ma ne ko te ki feranklaayu ci làngaa bu réem du ko wëri xam nga làngaa buri ku koy wëri def ci ferankulaayowul waaye ki ferankulaayu ci cëram du xëccoo waaw moom sëñ bi mu ni ma ba du ngeen tiitaru ma ni ko rus nañu ko mu ni ma parce que signe de faiblesse la ma ni ko signe de folie